bi ñu am connaissance maam moom yaakaar naa booba bu ma amee 10 ans ci la yem te booba it moom it ñu ngi doog a tàmbali jàng bi nga xam ne ma jóge ci daara ji rek ndeysaan dem doon def yi fi xale seetaan télé xam nga da ngay faral di dem ñu xool fii bi ma wàññi ko te dajee fa ku ñuy wax Baye Serigne Ndiaye ci mag yi jànkati xasida yi la bokk waaw Baye Serigne Ndiaye mu ngi dëkk Ndaamaatu fekk booba Xaadim kii ñëwoon kër Baye Laaji Bay ma présenté ma ko ne ko kii mën naa jàng ndeysaan ne ma da nga yëkkati xasida Rabbi Maestro maa ngi koy fàttali bu baax bi ma yëkkati xasida Rabbi Maestro léegi mu jàpp Xaadim lool ndeysaan keroog yëkkati na xaalis jox ma façon gi teg man kóllëre bari na ñëw bu mu doon ñëw ko suñu fàllu it ci bari ak suñu seexos bu may xarit daan ma fa seet si waaw ñeneen ñi it noonu laa demee ak ñoom suñu seexu naam bañ suñu Xaadim Kebe ñoom ñëpp jàng xasida yi wax dëgg yàlla sama diggante ñoom macha allah daal wax dëgg yàlla amul seen kenn xaar ma yàlla ñoom ñëpp samay soppe la waaw nga xam ne loolu mooy liggéey bi ndax mbir mu nekk boo ci nekkee war nga cee doon koo xam ne fun la bette laaj la rek war nga caa mën a wax loo xam ne luñ mën a dégg la waaye li ma la bëgg a wax ci tontu bu leer daal mooy sama diggante ak ñoom daal diggante soppe la ak soppe rek waaw ñëpp nag sama jëkk kenn xaar ma waaw ndax am nga ci xarit boo xam ni di ngeen a jox soo loolu day xam si li nga xam dina waaw ay xarit laa jam ndax xam nga xarit moom ay xarit laa jam yu bari ndax ak nañ ñoo xam ne lu ma nekk mu yëg waaw ñoom li ñu nekk naa ko yëg ñu mel ne sëñ Moussa Mbaye bi lu ma nekk dana ko yëg moom lu nekk danaa ko yëg waaw sëñ bu ma limee damay jum waaye comme moo fi teew rek ma lim ko mu yóbbaale ñëpp waaye bu ma ko woon damay may fàtte waaw ba tey suñ bay digganteem ak daayira Mawahibou Nafih suñ bay bokk na ci daayira bi ndax daayira bi yaatu na am na section suñ bay bokk na ci wala bokk ko ci daayira Mawahibou Nafih bokkaguma ci waaw bokkaguma ci daayira Mawahibou Nafih bi waaw bokk ko ci léegi looy xaar ci bokk ci daayira Mawahibou Nafih waaw dara xam nga bu fekkee dangaa bokk ci yeneen daayira yoo xam ne côté boobu la jëm da ngay xam da ngay yaatal liggéey bi lépp benn la rek waaw xam nga bu ne suñ mbay jànkatu xasida ñu ni am na daayira boo xam ni daa nekk Touba mboolem jànkatu xasida yi dafay wax Mawahibou Nafih suñ Cheikh yi Mbàkke wutal leen tur woowu kon jaadu na bépp jànkat rek nga bokk ci waaw ndax daayira bi du benn seetlu rek bari nay seetlu waaw bari nay seetlu kon suñ mbay ñàkk bokk ci gi bokk ci daayira bi dana jaaxal ñu bëri xam nga waroon na jox exemple tey ci Hizbut Tarqiyyah Daaru Xudoos ak Hizbut Tarqiyyah yi ci kër Sëriñ man li ma jàppe mooy liggéey bu yaatu rek salo bu fekkee ñi ñëpp dañoo jëm ci wàññi kii jaar ne kii jaar jëm ci wàññi dëgg la waaw daayira bi moom bokkuma ci waaye xam naa maa ngi ci yoon incha allah naa ci bokk waaw xam nga yow daayira bi moom dara ump la ci ndax sa jëriñ ci la bokk waa dëgg la de suñ Malick Sall waaw mi ngi ci biir daayira bi dëgg la waaw kon yow daayira bi wuroo cee tëndalu dara daal war nga cee bokk ndax jànkat nga comme ñëpp dëgg la yàlla dogal na li ñëpp yi man nga ko dëgg la waaw te daayira bi bokk ci baax na ci dara daraase ndax bu mbooloo mi dajoo kenn dana jox kenn bu jàng te am na ay section yu ñuy dem dañuy yebal léeg-léeg diw mu dem Gambie wala mu dem Mali jàngi fa teewal fa daayira bi waaw kon boo ci bokkee sa ubbeeku day gën a kii dëgg la dañ dem lépp liggéey suñu ci wàll rek xam nga suñu mbay jaaxate dane loolu daayira bi yàgg na fi mooy ñu gaaw a dugg ndax gaaw a dugg baaxut waaye li gaaw a dugg di bon gaaw a génn ko raw dëgg la loolu suñu mbay jaaxate ñun dañoo doon nit yoo xam ne dañu nekk suñu bopp ci mbir moo xam ne mbir mu ñu tàbbi rek dañu nekk suñu bopp bu baax ñu tàbbi ñu xam ne tàbbi nañ ci ndax danaa wax mel na moo ko mbay fal muy wax ne xeex da jëru def sax waaye boo koy def na nga ko fonk na nga ko def fonk ko ku la gis xam ne yaa ngi xeex waaw xëy na ànd ak boobu moo tax ma am lu may dute rek waaye incha allahu rabbi mën naa ne saa yi fa te incha allah mën naa ci bopp soob yàlla waaw kon suñ mbay daal daa def ni ñenn ñi def rek nii maanaam bëri na ñoo xam ne daayira bi ak na ñoo xam ni bala ñoo dugg dañuy xalaat daal
ndax suñ bay daal bu ma diggee waxam mooy bu xasee ni waaw du ñu déet. jërëjëf. waaw. dafa am membre gis nga moo lay wax ci lislaam. xam nga Seydina Omar ñu xattam yàlla na ko yàlla fayal. bi muy ñëw di dugg ci yoonu lislaam. ñaata julli la fi fekkoon. fanweer la fi fekkoon ak juróom-ñeent. ñu ñëw ñeent fukki leen. bi suñu borom defee ndam mu ñëw ci ndax loolu yonent bi ko ñaan. moo ñaanoon ñaari Omar yi boobu yaay nekk Seydina Omar. kon mën naa ne ñëw na ngir ñëw waaye it nga bokk nangu ñaanu yonent bi yàlla. bi mu ñëwee ba dugg ci islam daf ne leen. waaye ñun xanaa nekkuñ ci dëkk ñu ko axakay mooy leen kon soo faatu ñuy làqatu di nodd luñ génne. waaw. benn nodd nag kii leen leen ba ku nodd rek ñu jàpp ne waroo nodd daal daal di la fi nal. waaye bu ñu jëlee rek da nga am Seydina Omar am. léegi Omar doonoon koo xam ne dëgg boobu newoon ci moom ak force boobu mu amoon ak bi mu ñëwee ndax nekkut a ñëw ci rajo bi. waaye boo nee Ababacar moom nga ci teg waaw boo nee Seydina boo nee yonent bi ne Ababacar Omar nga ci teg waaw léegi kon dugg ak Pastef. ak it xam lim dugg lu mu doon. looloo ko ca bàyyi may ko ci boppam. loolu leer na nañ yàlla na suñu borom dogal li nga ciy xool lépp gis ko ci. waaw bala nga caa dugg. ba tey suñ bay bëggoon a xam suñ bay sëy boobu nga xam ni moo ko nàmpatal ci xasida yi muy suñ fàllu si boobu faati xel ndax suñ bay suñ fàllu moomu defal na ko benn olofal boo xam ni même sëy suñ bay ni mu demee ci kër gi war na faa mën a am olofal boo xam ni suñ bi la ko defal ba mu tasaaroo ci kër gi. waaw am na wolofal boo xam ne wolofalu sëñ Masamba la mooy waaw ndax sëñ Fallou daa doon koo xam ne di ko xam moom li koy gën a bindal mooy boo ñëwee jàngal xasida rek ndeysaan waaw boo sikkaree ba kii sax day toll fële ne jàngal xasida ndeysaan moom noonu la mel tàmbale ci xasida waaw moo tax ñu xalaat ne comme suñu borom def nañu nekk ak moom at yu bari ba xam mooy kan waaye maam nag moom ñoom ñëpp ko bokk. waaw moom waaw. ñu ngi traité benn wala fu suñu Masamba. waaw suñu maam ñëpp ko bokk. voilà ñu ngi ci wala fu suñu Masamba boo xam ne nag moom ñu ngi ci daal ñu ngi koy gëstu. ñu ngi ci bu baax a baax incha allah fas nañ ko yéene pareel ab son boo xam ne yëpp. incha allah danañ dem lu mën daal ba nga xam ne. bu génnee ñëpp danañ ko mën a déglu incha allah bu ko defee ñu dugalaale ko ci rek. waaw dugalaale ci waaw. suñu bay daa mel ni bu ma jumul waxtu waa ngi bëgg a dab. léegi da ñuy may ci laysal biru boobu nga xam ni. da nga ko wax ni sa air bopp la. wala boo xalaat loo xam ne rek yow sa gàmmu bopp la. ci barkeeloo ko. doo ko tàggatoo mbooloo mi. xasida ak laysal biru nag maa ngi ci roy sëñ Mor Masamba. sëñ Mor Masamba. waaw. te boo ko teg ci xasida yi ma doon limal ni ma am nga ci sa gàmmu bopp yoo xam ne. dama ne laysal biru moo gën a viral ci internet bi. ci internet bi ci son yi. waaw moo gën a viral parce que ñu bëree bëri. li ma ci am ci soppi ginnaaw bi ma ne su xam nu mu toll. ci gàmmu si Masamba. seen technicien bi ci la bokk. Xaadim waaw ndax daje nañ bërëb. ma jàng ba koo kii dafa ñëw nangu mi war a ma. air boobu mënut a ñàkk. ci bis ma xam ne am na fu mu ko toll. waaw ñeneen ak ñeneen. waaw waaye ma fàttaliwul jinaan bii ma lay wax it nga xam ne moom maa ko génnee ci sama xalaatu bopp. ma fàttaliwul jinaan la. ak air aw boo xam ne mu waaye ko la. waaw mais lay say bëri bi moom. sëñ Mor Masamba ak Diop laa ci ndax ci moom la gën a siiwee. Mor Masamba waaw. waaw dafa am xasida gu ñuy wax kii fàttal xasida gi ci Hizbut Tarqiyyah Thiès jàngoon ko bu yàggut wajaba hamdul xaaliqi rahmaani. air boobu mu ngi tukkee ci sëñ Moustapha Sy. waaw waaye xam nga air mooy jur air. air bi ma ci jàngoon xasida man sànni ni jàngoon ko ci Almouridiya. waaw. bi ma ko jàngal Almouridiya yaakaar naa ça fait 2012 2013. yàlla def eeru man sànni ni boobu barkeel. ma dëkk ku ñuy wax sëñ Birane Diop ci membre Hizbut Tarqiyyah la bokk mooy def émission découverte ci Almouridiya. comme dem ci dëkk yi rek dafa nekk yi découverte. léegi bi ko benn xaritam seetee ku ñuy wax Momar Diop moo jiite Hizbut Tarqiyyah bu Njaaréem. daan ne ko kii daal man sànni ni bu la ko jàngalee. ndeysaan Momar Diop génnee téléphone bi ma jàng xasida man sànni nii. bi ma jàng xasida gi Momar Diop dem xasida gi jàpp ko lool ak air bi. mu may woo ndeysaan ba présenté ma doom sax maa ngi ko nuyu passage. moo jiitee Hizbut Tarqiyyah bu Daara bu Njaaréem. bu ma déggee dana xam ne moom laay waxat.
léegi ci la ma wax carrément ne ma xasida gi air bi danaa ko jox Hizbut Tarqiyyah bu Thiès ñu jàng ko mooy wajaba hamdul xaaj boobu léegi nag bi ko jàngee ba mu viral ci ginnaaw bi déggal naa ci lu ne waaye xam nga wax bu ne heure lay xaar ak bis waaw waaye Hizbut Tarqiyyah bu Thiès Xalil Gueye jiite ko bu ñu ko jàngee xam naa ne du ma ne kiiwu ma ko doon lu may baax ko waaye xam naa ne ci man la jaar xëy na jaar baa sori nag teewul nag am na ñu doon jàng air boobu xasida gi lettre bi lu ma koy jàng it dama koy jàngal ku ñuy wax sëñ Moustapha Dieng di ci membre Hizbut Tarqiyyah di ci kilifa mu ne ma air bi am naar moo ko jàngal sëñ Abdou Lahad wax ma dëgg air ba moo ko jàngoon da koy xawalaal waaye du nuroo te yoo xamu woon loolu waaw xane ci sama soppale ci loolu di ma jàngaloo ba ci jàngi sëñ Saliou Dieng yi bi mu ñëwee dana daram daal di jox ma jàng nga xam ne maanaam li maanaam génération bu mujj bi mën naa liñ génne bëriwut lu ci bëri mag ñee ko defoon ba fi nag nga ñëw jël sof ca sa yëf bopp ba nga xam ne yow ku dégg lii sax xel ci yow ñu ko def lay def loolu ak njàmbaar la sax waaw même Hizbut Tarqiyyah sax njàngu mag ñi muy jàng waaw Baye Cheikh Al Khataba waaw Baye Matar Mbaye waaw yooyu ñoom ñoo koy waaw ñoo koy yokkat air bu ci nekk mën naa la ko démontrer wax la cosaan la fa mu jógee ak ci ko njëkk a jàng bari na yu ma ci xam yooyu waaye it da nga dem ba di ko jàng yow day doon loo xam ne daanaka séef lay doon waaye ci yëf nga ko jëlee ba doon si yëf la ko jëlee waaw loolu it ak njàmbaar la ak yaatu la waaw loolu day suñ bay daan la ci sant ndax nit bu nekk ci liggéey war na ko mën a gëstu ba waaw xam lay cosaan la kay waaw loolu ñun suñ jamono ji loolu la rawante léeg nga li nekk ci mbir mun la wax dëgg mbir ma fa mu liggéey ak lam ci yokk ak lam ci bàyyi voilà waaw loolu nag ñoo ngi ci sant bu baax di la ci encouragé nii bu ko bàyyi ndax xasida ku yokkul yaa wàññi waaw te ku ci ne war ngaa fas yéene année bu ne nga yokk dara xam nga dëgguma la waaye dafa am air suñ may bii jës boo xam ne fii ne buñ ko jàngee nii ci jamono ji doo xalaat sax suñ may bii leeram la ndax coppite gi ndax waaw ndax modernisation jamono nag mooy laaj loolu ndax xam nga jamono koy laaj waaye teewul boobu air bu njëkk nag mooy dàq dafa mag ñi bàyyi mi boo ko jàngee waaye jàngee ko nan ko jàngee lii moom méngoog jamono voilà loolu la parce que jës bu bi mu ne alhamdulilah xel mu bi man ka loolu rek kitaabil mustabi maa jëmi ñaami xam nga moom na ma ko jàngee bés di ko ñu ne alhamdulilah xil mu bi man kaw naxu li yëye bi xam nga da ngaa ñëw di waaye yaa ngi ci air waaw xaarim gi ñëw ne xaarim gi moom it ñëw ne ahbabtu rabbal alamin waaw mais da ngay xam ne yàq ba fële la waaw ndeysaan ba tey émission bi day tuwaat fakal la mi ngi ci cat li waaye neex na loolu ndax lu ci juddoo mooy ci cëslaayu émission bi mooy leeral dëgg-dëgg yow xasida yi ni ñu koy leeral question bu la laaj ñu koy tontoo ba ci baat par baat waaye nag loolu bëttuma ndax Sëñ Xaadim wax na ma ne Sëñ Bay moom man am njàngam rajas moom di gën a neex njàng aw mi donte ni mën naa njàng aw waaye rajas mi gën a neex ca daa mel ni sax dalaa xaw a faralaale ci émission bi waaw ndax waa fa kàlla macha allah bëri yaa na temps bu ñu fa daan def réglage bi du xaw a gaaw ak retour beeg yooyu waaw loolu moom xam ne yàlla yow la ko yàlla suturaale alhamdulilah ci heure bi daan toll fee waaw di ma fit la su jot na waaye mel na ni soppee googu ngay wax ni ma cette unité moo njëkk bëgg li may def waaw moo njëkk bëgg li may def moo waral xam naa soññaguma ni ma heure bi jeex na woon ak actionnaire laa fi waaw loolu moom xam naa ko bu ma ko jot gi mayoon damay ñëw puus ko mu dem ci kanam alhamdulilah ndax wala daf ne sa maanaam ku la war a takk tukki bu la amee teg nga àll ko boo ko amee dëgg la de kuy sa kilifa ci lépp ba pare ne la kaay ma gunge la ci li ngay def kooku lu mu nekk bu dee as gor nga war nga caa xar sa tànk dugg ndax moom jàmbaar la ci it lu mel ni yitteem la te am na lu mu ci namm loo xam ne bu fekkonte ne côté ba ca des lañ ko yaakaar rek moo na ko amee feneen bu dul fii waaw moo tax it mu doon koo xam ne moom bi ma woo la ma ko wax dama ne ko yow moom man sa matériel laa ci côté yëpp boo ma soxlaa damay ñëw donte xëy na jot gi xaw nañu ko desee may ndax tey xatoon na ci ñun lool ndax mën naa ne démb
bi may tëdd ab lal yaakaar naa 3 heures jot na bi ma xëyee maa ngi koy wax léegi jógewu ma sama kër waaye it moom daa doon koo xam ne lu ñu wax ak moom lu ñu ci mën danañ ko def waaw ndax suñ sax yenn fan ma daana wax naan lu ma wax loo wax def ko de moom jafe na waaye lu ma wax nar naa ko waaw. waaw xarit bi ma jotee. waaw. waaw. amiin yaa rabbi. plateau bi moom. tàmbali plateau bi tey. sama gars yi mën nañu leen tey. ñu jàng ñëpp la. ndeysaan. macha allah. tàmbali waxtaan bi. ndeysaan. waaye li ma dégg. moo doy. alhamdulilah. moo tax mu bëgg nga jàngat xasida. yow lay soob bu la neex. waaw ndeysaan. boo paree ñu daal di tàggatoo nga tàggoog soppe yi. ñaanal ci ca teewut it bu ko yàlla dogalee ba nga ñëwaat ay yoon mu gën a yaatu boo xam ni dañ def plateau ci suuf nga ànd ak gaa yi rajas jàng-jàng aw soobu yàlla waaw. يا أيها اليهود والنصارى بارسوا منتقما جبارا يا أيها اليهود والنصارى بارسوا منتقما جبارا يا أيها اليهود والنصارى بارسوا منتقما جبارا سبحانه والأليم والشكور بعلمه بارسوا كل كفور عددكم التوريت والإنجيل وفيما تكريم والتفضيل لستم على شيء إذا لم تعملوا بما بي وساكم مفضل بما به منكم أتاكم موسى والمصطفى وما بجاه عيسى رجاه جنة بلا طاعات بسنة الماء خرور ياتي رجاه بلاي ما بهد رسول صفات ما خرور وخفور إنما بدر إلى تنل إلى بخف المصطفى بالنوال نبي صلى بسلام بآله وشعبه على الضوام توبوا من وساروا إلى الهدى فما لضائنا تبا واحمدا وسيتي تقوى لكلنا ختام في سورة النساء في خير كتاب رام رسول الله من إله كوني خديم وعبد الله رافقني لله جند الله وقت مجاهدة لكل لاي إذا كتبت اختصار صلباخي وصبعت ملايك اتباخي إذا كتبت أو خرجت أرولا إبليس فورا ما من تقورا يا ربنا إن الله تضرعوا لأوليائك من يصفعوا إليك يا رب يا ربنا يا ربنا يا ربنا فكن لنا وجي لنا لطفا وامنا الياد يا من تعالى لم يكن كفانا وجه لنا لطفا وامنا الياد يا من تعالى لم يكن كفانا تجيب رمتبا jërëjëf sëñ Bay yàlla na ko yàlla nangu kon da ngay def sa tàggatoo rek tàggatoo ak soppe yi. ñu ngi nuyu soppe yëpp. di ñaanal ñëpp jàmm. sant bu baax nag ci émission bi ndax li tax ñu ciy sant mooy ñi ko def ak fi mu amee foofu rek la yem ñoo ngi beral am nuyu bu baax suñu sëriñ suñu wasila Cheikh Moudou Fadal radiyallahu taala anhu di siyaare bu baax a baax sëñ Abdoulahi Lo Guèye bi nga xam ne moom it seen xarit la amoon na yéene ñëw fi yàlla dogalu ko ak sëñ Basirou Loum ñu ngi koy siyaare bu baax sëñ Modou Diaw Thiamit ndeysaan waxoon naa ko yàlla def mu doon bëgg a ñëw far yàlla def yaram a xaw a lëbët di siyaare soxna Ndeye Sylla ak sëñ Xaadim Sylla bu baax a baax a baax sëñ Mamour Kébé ñu ngi koy siyaare bu baax bëgg xasida ñëpp rek bawul kenn ndax lu mel nii li tax ñu ci sawar mooy
ñun xasida yi alir bu ñu liggéeyal Sëñ Tuubaa lañ ko jàppee waaye duñ ko ruur ci benn alir bu Sëñ Tuubaa gërëmul loolu boo ko déggee mooy damaa day masa dajeek ab jàngoot xasida mu ne ma yow sëñ Bay kenn du lay jataay yi ndax rëbb ci coow la te kenn dàqu laa jàng ma ne ko lan coow lan boo ma leeralee coow li ma wax la lu tax ma war a faa ñëw ak lu tax waruma faa ñëw loolu it muy doon loo xam ne luñ def ci man la ndax xasida bu suñu borom defee ñu def ko ci yow nañ ko ci war a defee da nga xam fa nga koy def ak na nga ko war a defee man ngaa doon ko xeebu de bëgg ci man xasida ma ñëw defal la ko ban jàpp ne yow moom dama laa beral loxo man ngaa doon ku ñu tudd it wax ma xasida ma ñëw ba ci kër ga di la jàngal sama diggante njàng moom yow moom dama la ci génnee ndax na nga comporté ak na nga joxe it njàng mi xëy na mu des ba boobaa sama diggante ak sëñ bi laay xool rek waaw xasida nag noonu lañ ci fas yéene di waxee ndax dañ koo booleeg suñu métier ak sëñ Moussa Bay bi ñoo bokk métier bi ñu def mu doon tey maa ñamoon bi ma bëgg ngeen incha allah dañ koy def ci émission bi waaw yàlla def ñu yor suñu métier boole ko xasida yi waaye daal noonu lañ ciy doxee ñun daal képp ku bëgg te sëriñ bi rek tax ak ñu xam ne yow bëggu xasida mi ngi ci yow foo ñëwoo luñ jàpp danañ ko bàyyi ñëw waaye koo mën a doon ak nit ko àdduna koo mën a doon loolu yàlla mën a dénk ba bëggoo xasida yi bul ko xalaat ni danañ ko defal foofu rek lañ nekk asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh jërëjëf Serigne Mbaye tàggatoo bi am na solo lool yooyu noo ngi lay ñaanal suñu borom yokk say xéewal yokk kattan gi ba yéene ji nga am ci xasida yi nga def ko ni mu ko soobee ndax yaakaar naa man xamante na du yàgg waaye miinante gi nag mi ngi doog am ndax boo ma jumut gere googu ñëw naa fa ay yoon bi ma daan ànd ak suñu bàcc Jóob ànd nan du yàgg suñu Salim Gueye nag laa njëkk a àndal waaye bàcc dama ko daan roy waaw ñu daan ànd lu yàgg daan ñëw foofu gere miinante nañ ci daje yi waaye yàlla ngi dogal lu mel nii waaye daal ñu ngi lay sant bu baax ndax man damay bëgg xasida képp ku ci ne nga jox ko wàccuwaay te la ca ëpp solo mooy yow mi koy jàng nga xam ma xaari jur xuruuf yi waaw te yaakaar naa bu ma jumut la fi xaayim ngay doon wax naan xasida bu doonte ni lu ñuy jàngale ci tableau la yaakaar naa bu ma nekkul directeur bi man naa bokk ci professeur yi waaw loolu moom xati xaayim ngay waxoon na ko moom waaw dafa am ñu am positif ñoo xam ne ay soxna lan waaye seenu bëgg xasida dama koy ndax nit ku ne noo ko jàppee xam na ko dafa am soxna suñuy wax soxna ki ne joxaane nekk ci mbuur bëgg xasida nga xam ne day toog ba ci àgg ndeysaan mu vocal wax joo xam ne da ngay xam ni kii ak bëggam xasaayit moo tax mu def nii sun soxna Ami Collé maa ngi koy beral mu ñëw mooy bu baax di ko siyaar moom it koo xam ne waaw maa ngi koy jégalu bu baax soxna Ami Collé waaw maa ngi koy siyaare bu baax waaw di ko ñaan yàlla defal ko tawfeex di siyaare soxna Aji Rasul Jéey moom taalibi seex la waaye ku bëgg Sëñ Tuubaa la ndax xaside yi ñu boole moom it ak soxna sëy nekk ca Ndar ak borom këram sëñ Gallo Ngom soxna Mariama Diallo it mi nekkoon hôpitalu Njaay mi traité moom it maa ngi koy siyaare soxna Asubasel ñëpp rek bu limee dali jiw ak soxna Astu mu sëñ Murtala soxna sëñ Modou Lo Ngaabu ñooñu dañoo nekk nit ñoo xam ne dañoo bëgg xasida parce que nit na ngay doxee moom ci ngay xam ban genre nit la waaye xasida moom ku ko bëgg ñun bëgg nañ la waaw. Mbaye képp koo xam ne Sëñ Mbaye tudd la rek wala déggoo ko xamal ne Sëñ Mbaye am na yéene yi tudd la waaw émission moo mel noonu ak xel yi jaxasoo waaye Sëñ Mbaye sant na ñëpp man li ma gën a marqué mooy man jaar naa ci njàng mi xam naa ci lu bari waaye li ma ci gis léegi jataay yooyu yàlla xam na ni dama la koy seedeel gisuma ci defee ko fu ñu ko soxlawut defal ko soxlawut taxaw ci bunt ak yooyu yëpp gisuma la ci loolu tax nag nga marqué ma bu baax ndax nit ku ne war ngaa wutal sa bopp looy jombale sa bopp ndax nit ñi danaan personnalité waaye personnalité ak gëm sa bopp xam sa bopp moo ko jiitu boo ko defee rek daanaka liggéey bi nga ne muy lu mu mën di doon boo doon jaay feeraay sax te xam sa bopp ña ngi koy defandool danga leen raw ci bëri waaw loolu nag ñu ngi la ci sant bu baax a baax ndax fi ne njàng mi doy na waar ba da ngay romb léeg-léeg yow nga xam ni yaa ngi ci jaar sax da ngay dégg wax yoo xam ni da ngay romb nit di jàngkat di jàng nit naan ci ni mu soofee fekk ni la waral soof ko moom moo ko def waaw ndax suñu xaayim ngay doon la wax naan suñu action la moo ko wax ni ko bu ko defal ku ko soxlawul bu ko defal fu ñu ko bëggeewul waaw kon yow daa mel ne yaa ngi ci yoon woowu yàlla na suñu borom dimbali sëñ bu baax bi moom it sëñ Moussa Mbaye ñoo ngi koy siyaare bu baax di ko ñaanal moom it suñu borom dëpp ko kàttan guddal fanam xam naa moom it dana ñëw
bu la contacter rek suñu xaalis bu la jotee rek dana ko jot kon ñoo ngi sant bu baax ñi nga xam ni ñooñu doon topp ci émission bi ci Touba Taïf TV ci bépp xarala moo xam muy YouTube TikTok Instagram ñi ko doon topp ñëpp yaakaar naa mi ngi ci direct bi képp koo xam ni yaa ngi ko doon suivre nga xam ni amoon na jànkat bu mag bu ñuy wax Serigne Mbaye Seye ku dégg jàng mi rek da nga xam ni jànkat bu mat a toppatoo la waaw képp koo xam ne it bëgg nga ko jot boo jotee Serigne Khadim Seye numéro yi mu teg ci suuf rek boo ko digganteeg moom da nga digganteeg Serigne Mbaye kon ñoo ngi sant bu baax di sant mbokki taalibe yi di sant waa kër ga maa ngi sant sama soxna di ko ñaanal bu baax a baax di ñaanal sama xalifa yi ne ci kër ga di ñaanal ñëpp di sant suñu technicien Serigne Khadim Seye moo nga xam ni moom it liggéey bii moo ko moom te yaatal ko lool xatalu ci dara waaw ñoo ngi koy ñaanal moom it suñu borom guddal fanam wér yi cëram ba yéene ji mu am fi mu ko bëgg a yeggale yàlla dogal mu eggale ko fa ñoo ngi sant suñu daaw dugay mais bu baax a baax moom it nga xam ni moo yor suñu cameraman yi ca wax dëgg yàlla dogal mu laabir ci lool ñu ko bëggee rek lan koy waxee sonal ko loolu nag dafa ñaanal moom it gudd fan ak koor jàmm barke suñ Tuubaa kon suñ bay da ngay def ñaan rek su ko defee ñu وهب لنا رشد والتوفيق يا الله يا من يروم تحت كل داء فلا نفارق